Babacar Si mooy sunu wasila أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit di mbokk taalibe yi rawatina mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan seen télé bu mag bii di seen télé Warkha TV mbokk yi tabaarakallaahu ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Babacar Gueye moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin mbokk yi ngeen ñëwati seen émission Kër Nabi émission Kër Nabi nag tabaarakallaahu am na facette bu nu am fan yi incha allahu rabbi muy dañoo fas yéene bëggalante ci Seyduna Muhammad mbokk yi moom lañ fas yéene ànd ak yéen ci bindu mag ñi incha allah ñu bëggee waa ji ca Medina muy sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu nuyu nag ñi nga xam ñoo ñu seetaan ñëpp rawatina xalifa général yi nga xam ñoo nekk ci Sénégal Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Mountakha Mbacké ak képp kuy xalifa nekk ci Sénégal rek ñu ngi ñaan yal na leen yàlla defal wér ak gudd fan ci barki Seyduna Muhammad ci barki seen maam yi Cheikh Seydil Hadji Malick mbokk yi mi ngi noonu kon nag ñu nuyu bu baax waa télé bi yëpp nuyu Adja Ndeye Fatou ziar ko bu baax Ahmed mi nekk ci réseau bi moom it ñu nuyu ko bu baax tabarakallahu ak képp koo xam ne mi ngi liggéey fii ci télé bi ñu ngi lay ziar di la ndokkeel mbokk yi bismillah kon bu ko defee rek ñu bëggalante ci Seyduna Muhammad waa ji ci Medina nga xamante ni wax naa ni kenn ku ci nekk bëgg nga bëgg yonent bi moo lay sauvé kenn ku ci nekk yaakaar bi nga yaakaar Seyduna Muhammad moo lay sauvé ndax yonent yàlla Muhammad kenn du ko yaakaar muy tasa yaakaar moom sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu bëgg leen te léegi te ñëwaat ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam moom yonent yàlla Muhammad Makka la juddoo waaye Medina la yaroo moom Seyduna Muhammad waaw Makka la juddoo waaye lépp Medina la ko amee moom yonent bi billaahi moom rek kay yaakaaru jàmm yi moom sallallahu alayhi wa sallam rawdu bii ngay séen ku fa demagul yan nanga fa dem billaahi dama ne rawdu bii ngay séen jullit bu nekk bëgg nga fa teg sa tànk ndax yontu yàlla Muhammad ma fa tëdd billaahi dëgg la moom pays bi yonent bi tëdd bokk na ca place yi nekk ca àjjana moom sallallahu alayhi wa sallam moom la waaj di wax alaaj Pape Malick Mbaye aha billaahi moom yonent yàlla Muhammad gis nga alaaj Pape Malick wax na ko dafa teel a ñàkk way juróom yonent yàlla Muhammad balaa moo juddu baayam génn àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam waaye yàgg loolu nday ja dem moom son yonent yàlla Muhammad ñu teg ci ay diir maamam génn àdduna moom Seyduna Muhammad te yonent bi moo gën ñëpp yàlla teg ko natt boobu moo tax lépp lu la waaye lu la yàlla teg rek na nga ko xoole Seyduna Muhammad ndax natt ci moom la njëkk moom yonent yàlla Muhammad moom la alaaj Pape Malick mu wax léegi ci way yi déglu leen ko mbokk yi aha sallallahu alayhi wa sallam billaahi billaahi Quraysh yaa leen moom Seyduna Muhammad billaahi
Abubakar Omar Usman Ali sahabay Rasul ñooñu ñoo daroon Seydina Muhammad Abubakar Omar Ousmane billahi sëñ Babacar ko wax kullu batalo di tagg saaba yi wane seen taxawaay ci ginnaaw Seydina Muhammad Abubakar Omar Ousmane ma wax leen mercredi bii di ñëw incha allahu rabbi maag Oustaz Omar Ndoye moom lañ fas yéene waxtaane fii ci Warkha TV mooy saaba yi nga xam ne ñoo daroon ci Seydina Muhammad aha Alaaji Pam Malick Mbaye wax na ko léegi di way yontu yàlla Muhammad waaye boo koy way il faut nga woyaale saaba yi muy Abubakar Omar Ousmane Alioune ñi nga xamante ni ñoo daroon Seydina Muhammad mbokk yi ma profité di leen wax ni mercredi bi ñëw incha allahu rabbi maag Oustaz Omar Ndoye moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin fii lañ fas yéene ñëw fii ci Warkha TV ñu waxtaane saaba rasul yi waxtaane jàmbaar yi nga xamante ni ñoo daroon Seydina Muhammad dañ ko jàppale mbokk yi loolu mercredi lay doon fii ak Oustaz Omar Ndoye ñu ànd doxalante ko incha allah billahi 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 sallallahu alayhi wa sallam billahi billahi wax naa la ba tàyyi ni la bëgg yonent bi rek mooy sauvetage wax naa la ba tàyyi ni la yaakaar Seydina Muhammad rek moo wóor moom Alaaji Pam Malick di wax cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad mbokk yi mag ñi ñëpp seen lépp dañ ko jox yonent bi ñoom ñëpp xamoon nañ ni amul ci àdduna lépp loo mën a teg ci kanamu yàlla lu ko ñor lu dul bëgg Seydina Muhammad mag ñi bi nga xamee ni lépp seen lépp Seydina Muhammad lañ ko war a jox moo tax bi ñu ñëwee ñoom ñëpp dañoo dënmal jëm ci yonent yàlla Muhammad mag ñi Sénégal gépp laa wax dama ne seen yaakaar yëpp teguñu ko fenn fu dul ci bëgg Seydina Muhammad ndax xam nañ ni sauvetage bi yëpp mooy bëgg yonent bi wax naa ne julli nuy julli ak koor yi ak aj màkk gi ñuy def ak lépp jaamu yàlla gi ñuy def dañu am yaakaar rek yàlla nangu na ko wala nanguwu ko yaakaar rek lañ ci am waaye saa boo jullee ci Seydina Muhammad jàppal ne nangu na moo tax mag ñi xam ne nag lii moom du jaas kenn mënu koo dindi ndax ku julli ci yonent yàlla Muhammad yàlla signé la nangu ko mag ñëpp jël seen dund yëpp jox ko Seydina Muhammad moo tax yonent yàlla Muhammad muy sauvetage yonent yàlla Muhammad ku bëgg a raw da ngay dënmal Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mbokk yi moo tax Alaaji Pam Malick wax cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad mbokk ñu ànd dund cofeel googu billahi aha ndeysaan billahi xare Badar moo fa daan xare Xandar moo fa daan moom Seydina Muhammad bàyyi Fatima ak Bint billahi Mustafa mooy jàmbaar Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy jàmbaar li ko yàlla defal yëpp te boo xare amee moom yonent bi mooy jiitu sallallahu alayhi wa sallam billahi billahi pouvoir bi ko yàlla jox ak doole ji ko yàlla jox jiitalul kenn moom yonent bi waaye bu xare amee moom Seydina Muhammad mooy jiitu gaay yi sallallahu alayhi wa sallam bu ko neexoon mu yable moom Seydina Muhammad bu ko neexoon mu yable waaye yonent yàlla ma xam bu xare amee moom mooy jiitu moom sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom billahi moo koy mi ngi noonu ñu yaakaar rek yonent yàlla Muhammad ñu bëgg rek Seydina Muhammad xam ni kat yonent yàlla Muhammad mooy lépp àdduna yàlla bu jëlee turam boo waxee turu yàlla amul beneen tur boo ci am sañ-sañu teg ko ci moom yàlla ndax yàlla yàllaam gi moom yàlla képp la waaw waaye turu Seydina Muhammad rek ngay toftal ci turu yàlla te yàlla du la mere dama ni yàlla ngay tudd turam amoo benn tur boo ci sañ a tef ci ginnaawam
waaye yàlla ngay tudd Seydina Muhammad mu bëgg ndax yonent bi rek la bëggee moom yàlla moom suñu borom kon bëgg yonent bi rek moo wóor kuy jàpp ne yonent bi di ko tëkkaleeg sa bopp wala di ko tëkkaleeg sa sëriñ wallaay bàyyi ba 2 heures jot wala bàyyi ba 5 heures jot wala timis waa ji dugg ci jàkka ji boo waxee ashadu an laa ilaha illallah kan la ca teg waa ji ca Medina ashadu anna muhammad rasulullah mbokk kon yonent yàlla Muhammad rek a wóor nan bëgg yonent bi lépp a ngi ci barke koom alal riche réussir maanaam xeetu mbaax xeet bi nga xam ne nit da koy soxla lépp mi ngi aju ci bëgg Seydina Muhammad boo bëggee yonent bi sa léppay defaroo billahi wallahi tallahi yonent bi soo ko bëggee mu dëkk ci yow rek sa lépp day defaroo waaye alaaji maag dafa wax ni dafa am lu ñuy bëgg yonent bi walaysa nafun ala hubbil bila amali wa tabi'a sunnatal muxtaari taxtane mi nee na bëgg yonent bi nag neex na de du ay féetasu rek de bëgg yonent bi duñu fu ko waxee nga jooy de waaye ñu ne ko alaaji Maalik lan may bëgg yonent bi mu ne saa boo bëgg yonent bi da ngay fexe sunna yonent bi fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk noonu la ñuy bëggee Seydina Muhammad mbokk mi ngi noonu kon ñu bëgglate ci yonent bi fii ci Warkha TV ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit Serigne Babacar Gueye moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin alaaj Pape Malick loo waxati ci Seydina Muhammad aha ana ñu bëgg yonent bi aha ana waa kër Seydina Muhammad aha ana waa kër yonent bi sama xel dem ci yeneen ya rasulallah ya jara magal ana taalibe Cheikh ya rasulallah su gàmmu jotee xel yi dem ci waawan ya rasulallah waaw loolu dëgg la moom Alaaji Malick moo ko liggéey ci Sénégal bu nu tuddee gàmm rek xel yëpp dem Tiwaawan ya rasulallah Alaaji Pape Malick nga ni lan aha moom yonent bi kenn ku nekk mën nga gàmmu waaye guddi gàmm moom Seydina Muhammad Tiwaawan lay fanaan dëgg la aha waaye ana ñu bëgg yonent bi cey billahi moom yonent bi mooy lépp mooy fépp moom Seydina Muhammad aha turama nga moom yonent bi ana rawdu yonent bi ana mu rawdu baa ngi moom sallallahu alayhi wa sallam moom yonent yàlla Muhammad bërëbam bu tedd baa ngi nii boo fa demee rek xam ni mooy waaja moom yonent yàlla Muhammad alaaj Pape Malick loo wax aha billahi billahi mi ngi Medina billahi ndeysaan waaye ana ñu bëgg yonent bi ana ngeen ana ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billahi alaaj Pape Malick wax nga dëgg Seydul Hadji Malick mii ñu wane góor gii ci parasor bi góor gii ci leer gi góor gii ci mbax gi moom Cheikh Seydil Hadji Malick moo nu wan kan mooy Seydina Muhammad alaaj Pape Malick wax na ko nee na Mame Maodo yaa nu wan kan mooy Seydina Muhammad mbokk yi ana soppee Seydil Hadji Malick ana ñu bëgg alaaji Malick bu du woon moom du ñu xam Seydina Muhammad moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick alaaj Pape Malick loo waxati aha nga ni bàyyi Serigne Babacar Sy bàyyi Alhaji Mansour bal xaw mi bàyyi Alhaji Abdoul Aziz Dabakh dama ne bàyyi Alhaji Habib mooy Seydil Hadji Malick billahi waaw doom jaa ngi nii sëñ Babacar Sy Pape woyal ana ñu bëgg yonent bi aha waaye ana ñu bëgg Seydina Muhammad loxo ca kaw billahi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan
Madina ay waay Madina way fan ya Rasulallah waaye ana ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi min noonu xam nga noonu rek lañ koy doxalee fii ci Warkha TV ñu ànd ceeg seen mbokk seen xarit Serigne Babacar Gueye moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin mbokk yi yonent bi moo neexe way yonent bi moo baax mbokk yi yonent bi yan ko yàlla gën a bëggloo képp gu ziyaar ji woon Seydina Mohamed yaa nga dem ziyaare Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam nanu gën a ànd rek li fi mag ñi bàyyi ñu jàpp ci te xam ne lépp mooy sauvetage bi ndax ñoom seen lépp sunna la woon seen lépp bëggoon Seydina Mohamed te yaakaar ko te soppan ko la woon kon yan yàlla fayal mag gi waaye yan yàlla gën a bëggloo Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam mbokk bu ko defee ñu bëggalante waat léegi rek te tàggatoo ndax lu neex du doy tabaarakallah mi ngi noonu bu ko defee léegi ñu bëggalante te tàggatoo sëñ Babacar Si ana soppay sëñ Babacar def leen ni landak landam ana ñu bëgg sëñ Babacar Si landak landam aha sëñ Babacar maa ngi way moom nitu yàlla nitu yàlla di mooy sëñ Babacar ndeysaan Alaaji Saam jërëjëf Babacar Si mooy sunu wasila Babacar Si mooy sunu wasila ana ñu bëgg sëñ Babacar barab bi yaatu may xool di xool ndeysaan bi ma ñëwee laa jëmbaloo ci Seydi Aboubacar Cheikh Seydi Aboubacar may daana diga Sidi Fage dema ma ci Jawar ndeysaan Tidiane wota gën Tiwaawan Tidiane dafa war di dem Tiwaawan dëkku leer asafane billahi ndeysaan mbokk yi mi ngi noonu yal na yàlla fayal nu Alaaji Sam Mbuub mbokk yi mi ngi noonu yal na yàlla gën noo bëggloo Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam waaye ki mu doon tagg léegi di Serigne Babacar Sidi Fage dem ma ca Jawar bàyyi Serigne Cheikh bàyyi Serigne Mansour bàyyi Serigne Abdoul Aziz Al Amin waaye bàyyi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Jamil góor gi ca Faas mbokk yi mi ngi noonu moom la doon bokk joobi léegi Alaaji Sam moom la doon way muy Serigne Babacar Si sama turandoo mbokk yi mi ngi noonu lii la leen indiloon fii ci Warkha TV mbokk yi seen émission Kër Nabi nii rek lañ koy jàppoo du yàgg waaye day neex ñu bëggalante ci Seydina Mohamed waaye bëggalante ci mag ñu baax ñi nga xam ñoo nekk ci réew mi mbokk ñi ngi ñaan yal na yàlla nangu lépp te barkeel waaye di leen fàttale bu baax le 29 décembre xadaratul juma fee ci estatu Malika mbokk yi damay wax ne nga génn sol sa yére bu weex tàll fan nga jëm nga ne maa ngi jëm ci estat ba lan ngay def ci estatu Malika nga ne damaa fas yéene dem tudd baat bi nga xamante ni ñëpp dañ koy bokk di ko wax te boo ko waxee lépp yëngu muy baatu laa ilaha illallah mbokk yi dama ni loolu ku ko mënta layal amoo looy lay mbokk yi le 29 lay doon fee ci estatu Malika xadaratul juma ak abnaaw xadarat Tidiane mbokk yi bu ko kenn wuute bisu ñaan la bis la boo xam ne bisu yaakaaru la bu ko kenn wuute le 29 décembre fee ci estatu Malika ñi ngi ñaan yaan ci yàlla yóbbu ak jàmm mbokk yi waaye nag incha allahu rabi le 11 alxaaji laabi Abdoul Aziz anniversaire bi nga xam ne da ciy sargal maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mbokk yi le 11 la fee ca Gunaas ndaanan yëpp fay teew alaaji Abdoul Aziz Ndiaye moo yor wayya waaye tabarakallahu sama waa ji sama soppe bi alhaaji oustaz Modou Fall
moom moo war a waxtaane kan mooy Seydina Muhammad mbokk yi ñi tagg yonent bi yëpp a fay teew mbokk yi mi ngi noonu la 11 lay doon fii ci Gunaas laa bi Abdou Aziz ngeen bàyyi ko xel yal na yàlla nangu lépp tabarke la mbokk yi ñu fàttali leen bu baax tamit le 3 décembre daayira Xayri wal Baraka fee ci yëmbal bayal fa lañ fas yéene tant bak yàlla judd Seydina Muhammad waaye alxaaji Saliou Diop moo nekk ca wayya bégal ñu ci yonent yàlla Muhammad waaye bu noppee nag day aal Oustaz Saliou Fall jàmbaar ja mu wax nu kan mooy maam Cheikh Sidi Hadj Malick wax nu kan mooy yonent bi le 3 décembre lay doon fii ci yëmbal bayal mbokk yi man seen Babacar Gueye dinaa fa teew waaye mbokk yi alxaaji Mansour Jamil mooy ñëw ak rakkam ju tedd ja Serigne Ahmada Sy mbokk yi mi ngi noonu le 3 décembre la fii ci yëmbal bayal bu ko kenn wuute maa ngi ñaan yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Babacar Sy mooy sunu wasila